di leen balaa di leen ndokkeel ci bés bi di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di leen jox seen wàccuwaay ni ko suñu mbokk Moussa waxee sànq di nuyu xalifa gox bi te di ko massaw ñu wàññeeku moom de da ngay xalaat sax ni wax ji jarul ndax ñu jàng rek a fi toog ay borom xam-xam rek a fi toog ay kilifa ki sàng rek a fi toog kon nag bu ñu gisee am ndongo daara buy jéem rek ñu ne nañ ko jox mu waxtaan dafa fekk ni seen yaatu na rek waaye daanaka jaru ko woon ndax lii farate yëpp wax nañ ko ba pare li ma koy waxee sànq ci kër gi xam nga daje gor dafa neex yàlla te ay gor rek a fi daje kon nag bu ñu ñëwoon xoolante ku si nekk gis sa morom saafonte ak moom ñibbi yàlla bëgg waaye li may wax sànq itam buñ may masawul coono jaroo ko yàlla xam ne waxuma ñëw gis leen yëg ni samay bokk ngeen waaye seen fanaa ji naa ngi rek jaral na ko ndax xam nga nit buy dund li mu gëm triché wu ci foowu ci maslaawu ci dafa rafet moo tax yàlla xam na ko maa koy seetlu daaw bare xaw ma lan la de waaye Casamance yi moo fi dund dafay mel ni dañ maa roofa ji ne ni poumon may nooyu bu bees moo tax ñoom Serigne Karim bi boobu ba léegi ñoom ciy waxtaan moom jàppee ma ko sama bopp dama ko jàppee sama bopp ñoom ciy waxtaan ak ndeysaan yéene yi ñu am ci gox bi ndax rek xam ne dëggu dafa jafe li nga gëm nga nekk ci dund ko te muy dëgg ci yow dafa jafe yàlla defal na leen ko macha allah yàlla na sax xëy na nag kàddu yi mën na bañ a gudd ndax yàlla xam ne di leen ñaanal la ma gën a waaye it xam ni programme bi yamul ci kàddu gi kon nag du ñu jël temps boobu waaye moom ni mu ko waxee léegi rek xam nga yàlla ay mbiram dinay jafe nit yenn saa yi mu dégg ko li tax mooy nit souvent dafay juum di àtteel yàlla waaye di ko àtte ci ni nga xam ni maanaam moom bu nekkoon yàlla na mu koy bëggee moo tax dafay juum di koy rëcc dafay bëri ndax mais xam nga bis bu nekk ñu waxtaan koo góor xam nga alxuraan ñoo ko bind ci arab mais lan moo tax du problème moo arab moo toll noonu la déedéet dafa fekk ni ca langue yi fi disponible moo tane ci contenu bu mën a àttal message u alquran moo tax alquran ku ko aj rek ci traduction da ngay daanu alquran kenn du ko firi dañu koy dégg lan moo lay may nga dégg ko mais alxuraan deewul téere buy dund la ndegam nit ngay seet booy jëflanteeg moom li nga séq ak moom li nga séqul ak moom ma sax alxuraan ak responsabilité ba nga am moo tax alxuraan fekk wonoo ko séq na ak yow mu génneel la yenn secret doo ca jot moo tax am na loo xam ne du problème mu jàng kese du problème mu firi kese
xaw yàlla teg la loxo ne la xoolal fii jàngal lii déggal lii ah téeréem la moo tax ah ku ko ci santul da ngaa xamul li xew moo tax nag yàlla gis nga dana wax walla mu àddu ci benn façon bi mu mel ni luy xaw a diis ci nit fekk ni dafa déggul yëf yi ndax yàlla kàddoo du àddu mukk ba mu diis ba mu oyof yàlla kàddoo mënta diis ba mu oyof parce que dafa mën li muy def gis nga kàddu bu diisee dafa fekk ni làmmiñu borom la waxam raffiné gul kàddu bu oyofee dafa fekk ni xelu borom la déggam des yàlla nag comme ku yul raffinement ku yul xarañ ci moom nga koy wuti kàddu mënta diis dégg ku dégg ci àdduna ah moom moo tax ku mu déggulul doo dégg kon nag kàddu mënta oyof dafay tolloo nag dafay tolloo ka may waxal ka nga war a jëriñoo ca moment boobu kàddu bi ni boobu lay toll waaye gis nga yàlla ak na mu toll bu waree dem ba détail yooyu mu koy toppatoo ci yëf yi xam nga ni ko nit jaral na ko xam nga ni nit jaral na ko moo tax baatu fa ayna tazhabuun ku yaakaar ni wane kàttan a tax yàlla wax ko déggoo yëf yi xam nga kuñ ne fa ayna tazhabuun foo may rëcc di nga yaakaar ni ku lay daaxee demewul noonu gis nga ci ngay déggee aaya bi ñuy posé sax lan moo tax yàlla war a wax ni bind asamaan ak suuf ak yi ci des daanaka moo gën a metti bind nit parce que bind asamaan ak suuf c'est une question technique problème mu ressource la problème mu matériel la problème mu structuration la problème mu organisation jafewoo ko gaa mais lan ciy daj mooy ëpp li muy daj pour bind nit lan moo tax parce que gis nga lii di asamaan ak suuf ak yeneen ni mbindeef yi yàlla daf leen sarax bind leen moo tax dañ leen di organiser tëralal leen leen fii ngeen jëm lii ngeen war a def buñ ci wàccee ñu génn loolu lañ leen sant waaye nit comme yàlla dafa am fu mu jëm ak moom yàlla dafa bind nit ba pare jël ci boppam sarax ko yàlla dafa bind nit ba pare jël ci boppam moom yàlla sarax nit parce que bu deful woon loolu mënul wëlbatikuwaat tànn nit muy xalifaam ci kaw suuf parce que kon du ko mën ndax bu fekkee bind rek la moom ñële nañ bokk bind gis nga looluy wute doomu aadama ak nit doomu aadama animal la chair moo ko gouverné nit na la yàlla di wër nit moo yitteel yàlla ndax du bindee fi kese dafa am lu ñu roof ci moom mu war ko tàggat moo tax mu war a wëlbatiku ñële nga xam dañ leen sarax bind leen moom mu ñëw taxaw ne leen maa leen raw ndax dañ ma bind waaye am nga leen luñ ci boole li tax nag foofu lu jafe existence nit dafa lëkkaloo directement ak bu yàlla
dafa lëkkaloo directement ak bu yàlla. moo tax boo seetee suñu mbokk chrétien yi loo tax ñuy wax Dieu a créé l'homme à son image. c'est une simplification dëgg la. yaa ngi gis mais foofu di nga ko mën a dégg yëf yi waxul ni nit ak yàlla benn la de xam nga foo koy seetee xam nga suñu mbokk technicien yaa ngi nii yore seen i appareil photo ak seen i caméra léegi yow nga xam sa nit teg muy wax di dox nga jël ko moom nga teg vidéo est-ce que benn la nit ki mën nga wax ak moom ki ngay tiim photo baa nga tiim vidéo est-ce que boo wax ak moom dana la tontu ok bokkul waaye nag yàlla ci li mu yéene nit cofeel googa ndax bu dul woon cofeel gi du jël ci boppam jox ko du ko ci fekk waaye mu jël ci boppam def ci biir nit loolooy indi la Serigne Cheikh jàngale woon am na niveau boo xam ne yàlla moom boppam rek a fa nekk di woo boppam di wuyu boppam wala dafa am sew bu ci waxul fii woote gi di amee fii wuyu gi di amee du bopp te muy nit ki war na tàggat loola yàlla samp ci moom tàggat ko màggal ko toppatoo ko ba nga xam ni yàlla bu xoolee nit ki wala muy jëflanteeg nit ki dootul yëg ni moom ak beneen ak mbindeefam la déedéet moom boppam la rek ndax cofeel bi ndax yàlla fi mu jëm ak nit moom rek ko xam bëri na borom xam-xam yoo xam ni seen problème loolu parce que yàlla lim daj ci mbind gi yëpp nit war a xëy bu duggee bàmmeel rek àjjana ba safara mu yam ko xaw na yomb na mu tax ku seet tuuti da ngay xam ni mbiri yombewul foofu ndax li ñu góor gi jàngaloon ci Mauritanie nit dana toog ci digg àjjana yi jardin wu àjjana fekk boobu moom ciy dund safara nit danañ ko dugal ca safara fekk boobu yàlla nga ko ciy dunduloo foofu ci biir àjjanaay boppam parce que àjjana ak safara du problème mu bërëb lii di terminer bii la wala bële yàlla da koo dëxëñ ci biir nit ba pare module la appareil la boo xam ni bu bii jotee moom mooy tax nga war a mën a yëg ni soxla nga récompense muy sa àjjana peu importe foo nekk bu yëgee ni ñu mbugal la wala def nga loo xam ne waroo ko def moom mooy déclencher ngay yëg mbugal gi li tax nag ñuy wax éternité maanaam du dootul jeex mais scientifique yaa ko tontu ñoom ñi nga xam ne dañoo xëy ne léegi li ñu bëgg mooy fexe nit boo ko condamné sentence su nangami téeméeri at da ngay fexe rek ba tëj ko ci biir xelam nga xam ne sentence bi li muy yàgg-yàgg moom ci biir xelam dana yëg nangami téeméeri at a jàllale waaye yaramam du ko yëg waaw da nga tubaab ba dem ba àgg foofu masal yàlla mais gis nga mbugal gii li ñu ci góor gi jàngal du mbugalu soxor xam nga dafa am loo xam ne pédagogie daf ko laaj moo tax yàlla di ko tudd waaye moom lim ci jublu dëgg-dëgg ku xamul façon doo ko xam te mooy mbugal bi ñoo koy tudd di ko tudd mais lan la ci yàlla jubluwu si ne da ngaa bon de déedéet xam nga xale bu nekkee ci année scolaire bi ca école ga la mu war a jàngu ko note yam war a am amu ko mais nuñ koy def bu vacances jotee dañ koy yóbbu cours de vacances ci moom neexul bi ndax bu sañoon dem ci football yi comme ñëpp waaye ñu tëj ko ci école bi ne ko jàngal yàlla safara weesuwul lii ci moom
la nga waroon sonn ci sa bopp melokaan ba nga waroon am jikko ja nga waroon am lañ lay defal formation accélérée pour mu jur loola ci yow nga mën a dabi ñi ci des weesuwul li nga xam ni kon yàlla na mu toll na kattanam toll na mën-mënam toll pourtant bu ko neexoon ku ko tooñ balaa tooñ nga da àgg dootoo ko exister dootoo ko fekkeeti waaye coono gi yëpp mu daj ko ndax la cofeel cofeel xam nga baatu cofeel bu ko xool ci wolof cofeel baatu cof nekk ci biir mooy loo xam ni fonk nga ko fonk koo xam ni wóolu woo ci sax sa bopp moo tax laal ko doo ko def cof gi ragal nga ko moom da ngay cof bàyyi da ngay cof bàyyi ndax rek bañ boo ko laalee leneen xew ci nga xam ni yiw dugg na yiw dugg na séer yiw dugg na ñeewant dugg na te looloo jaam moo tax nag am ci cofeel boobu ci ngay gisee góor ak jigéen am la ca war a mën a judd ca bàyyi ñëw yaay ñëw doom ñëw cofeelu baay ak doom am cofeelu yaay ak doom am cofeelu doom ci baay am cofeelu doom ci yaay am mbokk ñëw nga sopp say waa kër sopp say nijaay sopp say bàjjen sopp say frère sopp say sœur penc mi ñëw nga sopp sa gox sopp say nit sopp say xarit sopp say àndandoo ainsi de suite te cofeel googu yëpp xëy na tas la boobu yàlla di wax foo leen may rëccee waxul ni duñ ko rëcc ndax daf ñoo mën fu ñuy rëccee cofeel gi def ci ñun ndax doole ga mu am lu jafee dégg la lu jafee dégg la ndax li ma wax sànq xam nga nit moom li mu gën a sawar ci àdduna mooy taxaw ni may diw yàkkamtiwul lu dul may diw boobu mu jël ci dara jar teg loo pour mën a yëg ni mooy loola yàlla soxla woon loola yàlla balaa ñu ko ne yaay yàlla moo xam na te ñun sax ba ñuy jot ci yàlla ak ci tuuru yàlla fekk na boobu romb na tur ga pour wax la am na loo xam ni di ci def nànk di ci tey di ko jàngaat baax na farata biir waaye nag suñu mbokku Moussa yi di ci def wàllam te yàlla xam na ni dama ci bañ guddal wax cat dugg ci waaye bu ñu yàlla defalee sutura te defal leen musal ñu ci cat te musal leen ci insha allah mbir yi dana ëpp li fuuf ci mbaaxu yàlla ndax li ma leen di wax ni samay mbokk daa leen jàppee du ay kaf ci man bi te du it ay wax yu neexantu déedéet man loolu gëw moom man li ma gëm laay wax li waa ji waxoon ni wax ju rafet ak xol bu rafet ñaar yu bokkul te néew na fu ñaari daje ci kenn nit kon nag lii may wax du bëgg lu leen neex ndax ma wax lu ma gëm laa wax te lu ma yéene laa wax ndax nag dañuy waxante dëgg Casamance li mu am ci richesse ak leneen mais lu jaadu la ngeen jëriñoo ko ndax dañuy waxante dëgg waxuma leen Sénégal waxuma leen Casamance mais Afrique c'est l'un des seuls continents boo xam ne daanaka soxlawul keneen pour dem mais looloo tax nag ñëpp nag dajaloo suñu kaw ne duñ fi demee ndax ñoom seenub dem ci suñu toog la aju moo tax fu ñu gisee ku xaw a am solo biir Afrique ñu sàkkal la pexe buñ la mënul rey danañ la saboté buñ la mënul saboté danañ yàq sa der lu ñu mën daañ ko def ba kañ
kay mbir yi moo ngi noonu mais sutura yàlla incha allah xëy na nag am na beneen aaya boo xam ne sama mbokk bi tudd na ko mooy baatu ihdina siraatal mustaqim waaye boobu moom dama ragal ni du fi xaj ndax moom it noonu la yaatoo waaye yeneen occasion dina ñëw ñoo ngi koy waxtaanee sànq ci biir rek Casamance moom nañ dem rek yëpp a ngi ñëw yëpp a ngi man yàlla dafa am dañ koy waxtaanee suñu karim bi ma ne ko Casamance dafa am lu ma ci neex jaww ji dafa sérieux jaww ji ci boppam dafa njëkk sérieux moo tax ñu sérieux fi dëkk ku yàlla soxal nag boo mënta ànd ak ñu sérieux seetaatal sa bopp seetaatal sa bopp te loolu it xam nga dañ koy wax sànq ma ne ko Dakar bërëbu lijjanti la bërëbu naxante la waaye fii bërëbu liggéey la moo tax ku tal liggéey ñëw fii incha allah di nga gis ni ñëw nga sa àjjana ñii la mbir yi toll moom de yéene yi yaatu nañ bëri nañ liñ ci waxtaanee démb ak tey kenn xamul mu toll moom de dee leen ñu ñaanal ñu leen di ñaanal rek ñu nekk ñaari tànk xam nga dox ñaari tànk ko yore boo leen doxee fii ñu dox fa ca des fu ñu doxee fii ngeen dox fa ca des balaa yàgg ñu bokk ànd di ñu bokk àgg ko voilà incha allah yàlla ñu ko yàlla defal kàddu yi gudd na ba pare te lii farata yëpp wax nañ ko ba pare dañ doon barkeelu rek di joxe suñu contribution ci yëf yi waaye yàlla xam ne bu fekkoon dañuy jógee fa lay ñëwee gis leen rek dellu billaahi doy nañu yàlla xam na ko ndax bu ñu deret boolewule ngor boole nañu dëggu boole nañu yàlla def mu yàgg ñooy boole ci mbaaxam ak ci mbàkke fan yëpp incha allah moo ngi noonu moom de li fi teew ci kilifa dafa bëri te li waram di wax naan ku lim juum te ñu leen yàlla dafa def bëgg ñu di tooñ moo tax dañuy faral di xaw a kii yëf yi tuuti waaye di gën a nuyu tamit meeru gox ak kàddu yu fi yëkkati wax dëgg naa yàlla macha allah yàlla gën a taxaw moo kilifa yi fi teew yëpp kuñ fi tudd nit du dañ laa yëgoon a tax dafa bokkul ci suñu habitude yàlla xam na ko waaye fii yàlla laf ca nag yàlla laf ca rek incha allah yàlla baax kon nag ñu yemale foofu kàddu gi ko ba yeneen occasion yàlla xam ne maa ngi koy wax sànq ci biir suñu ñëw rek yi dañ ci xaw a am kersa ndax li ñuy waajoon dëgg-dëgg mooy yàgg fi di xëy di yëndoog yéen di bokk ak yéen waaye ngant xaw ñu cee dal te mooy xew-xew yi dañoo xaw a teg loolu bu ñu tàmbali woon loolu nit dama ragal duñ ko xaw a àggali moo tax ñu mujj xalaat ni daal nañu bàyyi ba mbir yi gën a jàppale li ma la di wax rek lu jot yomb incha allah kon nag ñu bàyyi ci xel rek incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.